asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV mbokki xibaar bi nga xam ne nag moom la ñu jot kii di soxna Aïda Mbodj moo ko yëkkati gannaaw ba nga xamee ne nag daal di ne woon seeti fële sa kaso ba kii di président Ousmane Sonko moom Aïda Mbodj mu yëkkati ay kàddu di wax que ne nag ni nga xam ne fekk nañ ko kii di Ousmane Sonko. nekk na fekkin woo xam ne daal rafetlu wuñu ko loolu xàmmewuñu kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne doon nañ ko gis moom mi di président Ousmane Sonko sax nag xàmmewul sax ñoom Aïda Mbodj mi nga xam ne dañ koo seeti woon mu nekk nag cas bu doy waar kii di madame Aïda Mbodj daal di koy wax mu nekk nag lu doy waar loolu jamono ci